jaaraama Seex Ahmed Tijaan. lii la ne ku ni woon yàcc ya caaral koy jéemu loo xam dara yàlla bàyyi la bu ngoonee garab gi tawal la nga lekk ci ah teen bi bëttal boppam nga naan ci ngelaw li upp la nga nelaw da nga dund bu njëkk ba noonu la mel wante nag kon duñu xam ci yàlla dara waaw ndax ku amul difficulté doo xam ci yàlla dara xalaqal mawta wal hayaat lu tax li yabluwakum ayyukum ahsanu amal waaw li yabluwakum ayyukum ahsanu amala dong nag yàlla bànnee xam la ni ki nga xamee ni boroom kër bànnee xam la doom yi di manante ci tool bi di manante ci tóokóor bi di manante ci duy ci teen bi di manante ci tabax taax mi nga toog rek ci sa piliyaan di kontaan yàlla lu raw loolu moo koy bégal ci xam ne ñii ay jaamam lañu mën na leen a toq noflaay yiw ba faw mu fab leen bàyyi di daanu loolu bànneex la ci moom ndax dafa dellu ci al irada waaw dafay dellu ci al irada te yàlla nag koo xam ni irada nekkul ci yow al xurriya nekkul ci yow waaw yàlla boo dul nammal sa bopp jàppul ni nit ku libre nga jeex na ba tax na su ko defee la ca des nag yàlla moo ko jëlal boppam moo ko téyal boppam wa man yaamal min as-salihati wa huwa mumin la mu cay wax ak bu njëkk ba ak bu mujj ba fala yaxaafu zulman wala hazman warlu yooyu muy warlu xamuloo ni ku tiit rek da nga nekkul ci dëgg ku tiit da nga nekkul ci dëgg waaye soo nekkee ci dëgg am na ku lay protéger te mooy yàlla kooku kay amul benn werante moom la wax ci alquran nee na saalihaat yi nag saalihaat yi al amalu saalih ci alquran ndax as-salaax moo di lu ñagat nga fexe ba mu rakkax waaw kooku moo di as-salaax ci cosaan waaw alladina amanu wa amilu saalihaat salaax mooy loolu moo tax muslih mooy li ngeen di wax réformateur koo xam ni du bàyyi benn bëccëg raw waaw bëccëg bu nekk lu ca baaxoon démb mu gën a baax tey mooy jitteem kooku moo di muslih waaw moo di muslih wata ñu ni muslih gannaawam ci yàlla rek la koy mën a sës boo ko sësatul ci yàlla boo defee loo xam ni mën nañ ko tuddee islaax it kenn sañu ko tuddee islaax wata ñu naan diw muslih rabbaani yi la waaw daa dafa sës gannaawam ci yàlla mais diwit muslih la waaye ate la gëmul yàlla ñu ni muslih cheytaan yi la waaw ba tax na alladina amanu wa amilu salihat li ko yàlla wax ci alquran kenn xamul na mu toll al amalu salih li ko yàlla tudd kenn xamul na mu toll yàlla ceeb bi nga añe tey sax bu sañoon bu ëllëgee mu gën fa nekk loolu mooy yitteem yàlla dafa am yitte te bëggul doomu aadama ñàkk yitte waaw ba moo tax bu sañoon tey loo togg mu neex bu ëllëgee mu gën fa neex moo di ab salaax waaw jaaraama Seex Ahmed Tijaan.